salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu leen nuyoo ku nekk sa tur ak sant di jiital nuyoo bi kilifa diine kilifa aada yi nekk fii ci diwaanu Xombol ñi ngi ci seen première émission ma jigéen ak koor gi di ko amele si fii web rajo Xombol Link di première rajo en ligne fii ci diwaanu Xombol ñu dalal ci benn borom xam-xam boo xam ne ràññee nañ ko fii ci dëkk bi ku ko xamul tamit dégg nga ko ñu koy wax oustaz Ibra Mbaye ku xamul fii dégg nga ko sunu première émission moom lañ ko nar a amal ñu bàyyi la nga nduroo téléspectateurs yi Xombol Link. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal asri inna al insana la fi xusrin ila alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil aq wa tawasaw bis sabr ama baad inna alladina xaalu rabbuna allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxsanun assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. soxna ba jigéen ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara ci weeru teddu màgg wi di am yéene yi waxtaan ak yéen di ziyaare àdduna bi yëpp. maaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay delloo di la nuyu di la fay bu baax a baax ginnaaw nuyoo na ba pare dañuy daal di jëm ci moom ci li nga xam ne mooy faratay koor nga xam ne li si yàlla santaane bari na ñu ñëwoon rek di la ci laaj quelque yoo xam ne da nga ñu ci gindi ba ku nekk mën cee gis sa bopp. li lay njëkk a laaj mooy lan moo tax yàlla digle koor ci ab jullit. mbokk yi ginnaaw bi mu leen nuyoo sant leen maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk laaj bi am solo lool ñu bëgg a xamle rek ne borom bi tabaaraka wa taala bi muy digle koor digalu ko ñëpp dafa am ñoo xam ne ñoom la ko digal ñi mu ko digal mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm. ñooñu la woo ngëm yàlla nag mooy buñ koy wax mooy nit ki am ngëm goo xam ne ngëm gu dëgër la julli wàccul kenn ba keroog ba nit ki sukkuraat dafa war a julli dafa am solo lool gis nga yàlla bi muy yëpp daf ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye julli moom dana ko ñëwal ba ci man bi mu ñëwee ba ci moom mu jox ko ko boo gisee sëriñ bi julli gi mu julli ci géej gi du wone ay miracle dafa bëgg a jàngale rek ne nit ki ba keroog muy lu mu situation at dañuy julli xare Badar noonu la fa demoon yonent bi day ñëw gars yi daf kii bu ñuy jullee ba pare ñee taxaw gàdd leen buñ paree ñetti def ñëw julli wàccu la benn yoon mooy imaadu diin mooy kenu diine nee naa la jëmm bu doon jëmm la bopp bi boo ko daggee koo ko faatu diine ku ko julli ku ko bàyyi ku ne màbb nga diine. macha allah defe naa ne ndaw ni war nañ cee am jàngat. biñ laajee faratay julli li mu mën a def ci nit defe naa ni ñëpp war nañ cee bàyyi xel julli du la wàcc ba kere ngay sukkuraat ci kaw lal loolu am na solo ba léegi oustaz ñu ngi ak yow ci Xombol Link web rajo di première rajo en ligne fii ci diwaanu Xombol muy suñu première émission ma jigéen ak koor gi ba léegi dañ lay laajte nan la ñuy tiime am na ndaw ñoo xam ne mën nañoo julli mais maanaam xamuñu nan la ñuy tiime est-ce que mën nga ñu waaw xam nga tiim moom daanaka bu fekkee ne ndox am na moom daanaka moom def ko amul solo wala nga kaa def da ngaa ñàkk ndox nekk ci benn situation xam naa bu ma ko mënoon a dama la ko da nga bëgg ma defal la ko comme ni ko Iran di jàngalee quoi. waaw mooy ciy gënal ndax gone nay tey moom il faut nga leeral ko ba mu leer. tegee sa loxo ci suuf nii sa ñaari loxo def nii masal loxo yi ba pare ñëw ci xarkanam bi ñëw ci loxo yi. mais yaa ngi koy def ci moment bi nga xamante ni ñu ngi liqaam bu ñu demee nag ba taxaw dal di jóg dal di kàbbar waaw. ah macha allah leer na xam-xam bi naan nañ ci jariñu ci lu baree bari sas bi dañ lay laaj bi nga xam ne nit ki bu demee bay julli ba nga xam ne daa jum ci biir julleem nan lay corriger boppam ci biir julli gi. njumte yi nag moom njumte yi moom dafa war a mën a bu ñu xamoon njumte ban la def ngeen ko mën a rek corriger mais ban njumte la def. yenn saa yi ngay julli booy julli di nga bëgg a par exemple boo jógee ba taxaw ba kàbbar ba pare ba jàng faatiya ba pare des fois da ngay bëgg a jàng saar par exemple nga bëgg a jàng inna anzalnaahu yaa ngi si inna anzalnaahu mais juum nga si biir juum gi dem si tabatiya daal loolu nan nga koy rectifier wala nga rukkoo ba pare fàtte beneen rukkoo bi taaye ba pare loolu nan la nga da nga bàyyi par exemple da nga bàyyi benn rukkoo ba pare
ñëw au lieu que nga rukkoowaat beneen rukkoo bi avant ngay taaye mais dangaa taaye sëlmal. da ngaa taay rek sëlmal beneen rukkoo ñaari rukkoo. boo nee allahu akbar. waaw boo jugee ba toog. bu jubaat xoj. waaw waaw au lieu nga demaat ci suuf da nga ñëw taaye directement. da nga sujjóot. nii la ñuy rukkoo lii mooy rukkoo de. lii mooy rukkoo nga siggi wax sami allahu liman hamidahu ah dëpp sa jë def nii subhaana rabbiyal azim non subhaana rabbiyal ahla subhaana rabbiyal ahla siggiwaat nga daal di waaw loolu moom dafa naa mooy li nga dangaa wàññi xabla salaam la boo daayee ba pare ngay sëlmal boo sëlmalee ba noppi da ngay ñëw sujjóot parce que da nga yokk boo sujjóotee ba pare nag daal di taaya daal di sëlmal waaw xam nga xabla salaam moo am ak baada salaam boo yokkee da ngay wàññi boo wàññee da ngay def baada salaam. macha allah defe naa ne ku nekk am nga ci njàngat ginnaaw ci loolu nag waxtu wu ñu mayoon mat na léegi dañ lay jox nga tàggoog askan wi. waaw jërë ngeen jëf kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di ñaan borom bi tabaaraka wa taala seen rajo bi jëm ca kanam yéen ñi nga xam ne tam yéen a ci nekk di liggéey ngeen yàlla may leen fan wu gudd may leen ak dal ba ngeen bañ cee def lenn loo xam ne dañ leen ci xeeb waccal saqre naa yor xabil kabir waccal kabir naa yu indul shaqir. waa mbokk yi ginnaaw bi ñu leeralee lépp li nekk ci faratay julli sas dañ lay laaj lan mooy sunna yi nga xam ne moo nekk ci biir julli. waaw sunna yi fukk la ak juróom-ñett ba ca jiitu mooy liqaam bu dee góor da koy wax ca kaw bu dee jigéen dañ koo sopp mu yelu ko ñaareel ba moo di saaro ngay jàng gannaaw bi nga jàngee faate ba noppi ñetteel ba moo di taxaw gi ngay taxaw ngir jàng saaro ñeenteel ba moo di yellu ci foo war a yelloo wax nànk ci foo ko war a waxee juróomeel ba moo di biral ci foo war a birale juróom-benneel ba moo di kàbbar bu dul bu jëkk ba sunna la juróom-ñaareel moo di wax sami allahu liman hamidahu juróom-ñetteel ba moo di taayu ju jëkk ji juróom-ñeenteel ba moo di taayu ju mujj ji fukkeel ba moo di allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala sayyidina muhammad kama sallayta ala sayyidina ibrahima ba mu jeex ba fa mu yem ci taayu ju mujj ji fukkeel ba ak benn moo di dijub ngir taaya ju jëkk toog gi ngay toog di taaya bu jëkk bi fukkeel ba ak ñaar moo di toog gi ngay toog ngir taaya ju mujj ja fukkeel ba ak ñett moo di delloo sëlmal sa yilimaan loolu tam sunna la fukkeel ba ak ñeent moo di delloo sëlmal ku nekk ci sa wetu càmmoñ bu amee lu matub rakka ca julli ga moo xam sëlmal na wala déet fukkeel ba ak juróom moo di bu sa yilimaan dee biral nga ne cell fukkeel ba ak juróom benn moo di bu dee yilimaan wala ngay kenn nga samp benn bant lu mel ni ab bant sa kanam bu guddee ab xasab wala mu sut ko waaw lu toll ni ab gopp wala mu ëpp ko te doon lu laab nag mën a sax ci benn parab waaw fukkeel ba ak juróom moo di yëngal ba ngay yàggal sa julli gi moo yëngal bi ngay yëngal sa baaraam xam nga fukkeel ba ak juróom-ñett moo di biral sëlmalu farata ba loolu mooy sunnaay julli. macha allah mbokk yi ñu leen di fàttali ni boobu yéen a ngi si web rajo Xombol Link di première rajo en ligne fii ci diwaanu Xombol ñu leen ciy digtal émission bi nga xam ne ci koor gi la muy ma jigéen ak koor gi ñu ci doon ànd ak sunu oustaz Ibra Mbaye ginnaaw question yi leen ko laaj yëpp defe naa ne leer na ci seen bopp te di ngeen ko jëfe ñu ni temps bi ñu mayoon jeex na léegi oustaz looy tàggatoo. maa ngi tàggatoo ak yéen di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal seen rajo bi yàgg fi lool te ngeen am gudd gi fan am wér yéen ñëpp yàlla may ñu dugg ci koor gi nii ñu ci duggee di ñaareelu fan bi
mu àgg ak jàmm te bu koor gi jeexee mu may ñu li nga xam ne moom lañ ci soxla te moo di ak ragal yàlla ndax ragal yàlla ku ko deful mën ngaa bañ a dugg àjjana ña fay dugg suba mooy ñi ragal yàlla. ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jamono wàcc al saqre naa yuwaafilul kabir wàcc al kabir naa yuwaafilul shaqir. macha allah fii lañ koy daal di ndar keppe li duuf si nag bi yëpp xaju ci cin li dañ koy dëxëñ fii ba ëllëg incha allah ñu seeti beneen boroomu xam-xam laaj ko yeneen i question yoo xam ne dina jëmale ndaw ñi kanam ku nekk gis ci sa bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.